fi jant bi jéngee ba fay jant bi soxee foofa mooy waxtum tusubaar ak tàkkusaan ilaa xasaqi layli foofa xasaqi layli mooy marax ak guddi mooy lëndëm na foofa mooy timis ak gexe xasaqi layli daal li muy gàtt-gàtt mooy timis ak gexe waaye nag wa quraan al fajri mooy julleeg suba moom nag la ci takkab garaat ne inna quraan al fajri kaana mashhudan yi ci des sa détaillé wut ko lu tax julleeg fajar julleeg suba moom dafay am ñaari témoin malaaka yi ñu fanaanoo a garde di bind suñ jëf yi bindal ñu timis bindal ñu gee ñoom bala ñoo yéeg nga xam ne seen heure wàcc jot na dañoo war a pause dem bu ñu doon noppalu man dañuy noppalu ji waaye malaaka yi duñ sonn bay noppalu heure boobu la ñuy yéeg bu ñuy julli suba rek ñoom la ñuy yéeg ña leen war a remplacer ñëw war a bind suñ carnet jëf yi heure boobu la ñuy wàcc moo tax jullik suba dañ koy seede ñaari yoon ñooña bu ñu yeggee ca yàlla gën a xam lim ne waa malaaka yi yàlla ne leen waa sama jaam yi lu ngeen leen a bàyyi ñuy def ñu ne ko dañ laa bàyyi ñuy julli ña leen remplacer woon bu ñëwee tamit war a ñibbi ñu ne waaw yéen ba ngeen demee war a remplacer gaa yi ci garde bi lu ngeen leen fekk ñuy def ñu ne dañ leen a fekk ñuy julli kon ñi yóbbu nañ julli gi de moom lañ ñu bàyyi ñuy def ñii def ñi tamit moom lañ yóbbu ne ñoom lañ leen fekk ñuy def moo tax julleeg suba ñaari yoon lañ koy témoin julleeg suba nag mbooleem julli yi ñuy julli yàlla moo ci gën a naqadee jooxe rawatina ci mbooloo ndax moom fi mu ñëwee mooy fi nelaw gën a neexee fi nelaw gën a neexee foofa la julli gi ñëwee moo tax su fekkoon ne luwaa la boo xamee ne nii doomu aadama yi ñoo ko fi tëral man leer na ma ne dana am ñoo xam dañ jëlaat luwaa ba delloo ko ensemble nañ ko toxal waaye nag ci yàlla la baxee ko kenn mënu ci dara fi nelaw neexee nga war a dagg sa nelaw yi waaj bu laajee sangu nga sangu bu laajee jàpp nga jàpp xuus ci lëndëm gi dem julli ji ko ca mbooloo ma moo tax boo ko jullee moom kenn ci mbooloo sax dañ lay bindal yoolab ko fanaanoon naafila guddi gi yépp julleeg suba ku ko julli ci mbooloo ñaari rakkaa yooya dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp donte naafila woo benn rakkaa bu fekkee gexe nga jullee ci mbooloo ñu bindal la yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi ndax ñaari julli yi nag ñooy julli yi gën a jafe nit di ko jooxee ci mbooloo muy julli gexe ak julleeg fajar yonent bi nee na koo gis mu koy joxee ci mbooloo maanaam xolam ba amatul benn nifaaq yàlla setal na nifaaq ci xolam kuy taxawee jullik fajar jullik suba ci mbooloo kon jullik suba lu xam-xam dool la jullik fajar maanaam kon lu xam-xam dool la moo tax sax boo dee Madinatul Munawwara dañ ne mooy salaatul wusta bi alquran ne xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta madina yëpp dañ ne salaatul wusta mooy salaatu subhi Cheikh na Ahmed Tidiane ne salaatul wusta mooy julleeg tàkkusaan moom loolu la gëm boroom xam-xam yu bari tamit fekk nañ ko ci ngëmam googa ndax loolu yonentu wax na ko yonentu nee na man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu képp ku sàggan julleeg tàkkusaan julliwuloo ko ba waxtu wa paase nga nekk ci détails yi àdduna yi door di ko julli yonentu bi nee na li nga xamoon ci lu baax lépp yàlla màbbu na ko yonentu bi misaalee ko màbbu ga ne fa mel ni borom kër gu tabax këram ami njaboot ami sët ami surga ñu fekk ko ca kër ga rey njaboot gi yëpp jël alal jam fa amoon yëpp lakk ko mu commencé à zéro Seexu Tijaan ne hadis boobu wax ju xóot la li mu bëgg a wax rek fa bëgg a wax ne li nga amoon ci lu baax bi nga mësooree ba fa ci waxtu woowu lépp màbb nañ ko nga commencé à zéro moo tax yéex a julli tàkkusaan lu doy waar la waaye nekk ci marché bi rek yokkal ma jaay la léegi tey ñu juboo ba waxtu wa faat la yow moom li nga xamoon ci lu baax lépp màbb na wala nga nekk ci réunion politique ba wala nga nekk ca meeting ba mbaa nga nekk ci jël audience ya ci yu kenn xamut ngante yi nga xam ne du ngantal dara soo ko defee li nga amoon ci lu baax lépp day màbb moo tax julli yëpp julli leen ci waxtu ya baax na mais rawatina julleeg tàkkusaan yonent bi keroog xandax bi ko xéeféer yi soxlawoo ba mu yéex koo julli dafa ñaanal dafa leen a ñaanal yàlla ne waaye yow yàlla nga feesal ñii seen biir yeeg safara soxlawoon nañ ñu walis ñuy julli waxtu tàkkusaan ca waxtu wa booba ni kii bi demee situation yi taxawal julli nekku ca waaye moom booba ma ngi ca julli ga ndax xel mi mos ta teqali ko nekk ci julli ga nekk gi mu nekk julli ga ma ngi ci julli ga wallazina ala salaatihim daa'imuna moom ci la bokk ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci julli kon nag loolu la wax léegi nag lim ciy teg juróomi farata yii mooy farata joo xam ne war na yonantu bi
muy tusubaar tàkkusaan timis gee ak suba. waaye juróomi farata yi tamit mooy farata yoo xam ne war na xeetam wi yépp. yonent bi nag amaat beneen farata yoo xam ne moom rek lañ ko gàcc muy farata ci moom mënu koo bàyyi. fekkoon ne lu nit bàyyi am bàkkaar bu ko bàyyi woon day am bàkkaar mooy naafila guddi. naafila guddi nit ñi tëdd guddi muy naafila ba guddi gi sori wala mu tëdd jël nelaw tuuti teel a yeewu di naafila ba fajar xar kooku moom farata la ci yonent bi nit subaar nekkee ki ñun farata ba boo ko bàyyi xam bàkkaar naafila guddi doonu la nekkee farata ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax nga dégg alquran ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan ci nan mu ne nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi. moo tax kon noonu la ko daan naafila. moo tax daana naafila guddi du am lum reeree waxtu wi jot amul lum reeree xiif. te xam nga ne olof yee wax ne saako balaa taxaw def dara te saako biiram bi dara nekkul ci mu xett ay xeer da ko daan denc sax xeer yi xett nañ ko ba mel na mu war a mel mu tolloog legg yi mu takk ko ba mën a taxaw xeer ya dimbale ko mu door a mën a taxaw mën a julli. moo tax daana takk ay xeer ci wetam yi pour mën a taxaw julli. léegi-léegi mu taxaw ba tànk ba sonn terewu sama borom ne ko taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa. léegi-léegi mu taxaw di julli ba tànk yay néwi Aysatu xool ko yërëm ko ne ko waay yow yaay koo xam ne sa borom pare na sa lépp ci inaa fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wa yutima ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. yonent bi ne ko afala akunu abdan shakuran ndax du ma nekk jaam buy sant yàlla pareel sama lépp kon man li ma ko war a pareel mooy rakkaa yu bari santee ko. moo tax kon naafila guddi farata la ci sayduna muhammad. waaye tamit naafila guddi ndollal la ci képp ku bëgg a nekk borom ngëneel ci xeet wi ndax mooy dëbbu saalixiina. naafila guddi ci la mag ñëpp rawantee ci la nit ñëpp rawantee. mag ñëpp nit ñëpp rek ñu ngi rawantee ci naafila guddi ku la ci man rek moo lay ëpp ressource sa digganteeg sa borom. xam nga waxtu guddi la ñuy war a mën a sarse batterie yàlla yi batterie yi ñu yàlla defal ci lañ koy war a mën a sarse ci guddi gi su ko defee bëccëg bi yëpp ñi mën a jokkoo bëccëg bi yëpp ñi mën a jokkale. waaye guddi gi yëpp yow boo ko nelawee ba bër set wax dëgg yàlla yow dootoo mën a jokkoog sa borom dootoo mën a jokkalee kenn tamit ci sa borom. yéen a ngi nii tey ku fi amee sa portable bi di xendoo jokk boo fàttee sarse guddi gi rek ku la woo nga ne baal ma àq jotuma la woon sama batterie bee wàcc da ngaa fàttee sarse. moo tax kon dañuy sarse suñu batterie yi guddi bu bëccëg jotee ñi mën a jokkoo mën a jokkale. moo tax yàlla gisoo ñaari saar yi niñ dendee bii dafa ne ko yaa ayyuhal musammilu qumil layla mooy deer sarse guddi ba ca tegu mooy yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir bëccëg bi yëpp tamit comme am nga sarse bu fees nag ngay jokkale gaa yi ak yàlla. mu tax mu mënuñoo teqalikoo. waaye suñ naafila yi ñun li ko tax a jug dafay effacer suñ bàkkaar naafila day effacer bàkkaar. ñaareel bi dafay jàng damm yu manqué ci suñ farata yi farata joo julli bu amee damm bu naafila ya ñëwee moo koy jàng réparé ko. waaye yonentu bi nag moom naafilaam yi duhut luy effacer bàkkaaram yi ndax xamul bàkkaar dañ koy effacer. naafilaa mi duhut luy jàng ay damm-dammam moom xamul genn julli gum julli gu damm jullim yëpp a baax. waaye ñun nag suñ julli yi léeg-léeg nga julli fekk sax teewlu woo sa xel maa ngi fii mais sa xel maa ngi ca marchandise ma. am na waa joo xam ne dafa kàbbaar ci biir julli gi fekk jëflante nag waa ji jaay ba pare waaye ci biir julli gi dafa sëlmal rek ne ko yow dama laa delloo wecc bi ëpp na ñaari junne ci biir julli gi laa ko xalaatee. xam nga te loolu bari na ci yow li ma la delloo weccu di ëpp na delloo ma sama ñaari junne yi te dafa sëlma rek wax ko kon ci biir julli gi léegi-léeg sa xel mi dem fu ne. moo tax kon naafila yi ñuy naafila mooy réparé moo tax boo ko mënee boo jullee tusubaar rek def ca ñeenti rakka muy ñaari sëlmal avant tusubaar ñeent ñaari sëlmal avant tàkkusaan ñeent ñaari sëlmal buy masabu Abu Hanifa imaam Ahmad tàkkusaan gannaawam ñeent ñaari sëlmal masabu Malik kenn du fa naafila njëkk timis yeneen masaahib yi nga naafila gannaaw timis nga naafilaati mais buy masabu Malik njëkk timis kenn du fa naafila gannaaw timis mën ngaa naafila juróom-benni rakkaa boo xatee ba xat nga def ñeent boo xatee ba xat nga def ñaar Cheikh na Tidiane ne na boo xatee ba mënoo def ñaar ya sax ndanga ko remplacer juróom fukki salaatul fatiha pour mu jàng ñaari rakkaa gannaaw timis ndax am gi mu am doole.
xam ne kon am na doole. loolu nag moom lay wax si nii moo tax mu ne ko wa minal layli ci lenn ci guddi waxuma guddi gi yëpp de fatahajjan nang ca fo bihi ci jàng alquran bihi ci julli bihi ci jàng alquran ca julli ga waaye tamit naafilatan mbir mu muy nekk di farata làkka ñeexal la waaye naafilatan mbir mu muy nekk di ndollal làkka ñeexal sa xeet wi asa an yabasaka amaana ba taxawal la rabbuka sa borom maqaaman cib taxawaay mahmudan boo xam ne bu ñuy sant lay doon mu ne ko naafila yu guddi yi ci ngay jëlee maqaama mahmud mooy garaat ba mooy mbindeef yépp sant la bu péncam yàlla taxawee la ko daree ca aadama ba ci ki mujj juddu buñ sampee sayyiduna muhammad mu taxaw ci minbar tiim ñëpp a koy sant ne ku baax kaa ngi nii mu ne ko garaat booba nag sant ak ñëpp bu ñu joxoñ ne da ngaa baax amoo benn kàddu gi di leen di wax kenn waxut ci yow lawlaa doo ko yonentu bi rek ko am sa lawlaa gii nag moo la koy may feeg yaa ngi taxaw daal ci naafila guddi gi bu ëllëgee mbindeef yu njëkk yàgg yu mujj yëpp dañ joxoon seen baaraam ne yow ku baax nga kenn du wax ci yow lu bon te xam nga loolu lu baax la yonentu yàlla ibrahima sax ñaan na ko waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin yow yàlla defal ma ñi ma mujj ñëpp wax ci man wax ju rafet bëgguma kenn wan ma gannaaw di wax ci man lu ñaaw kon loolu ibrahima da koo ñaan ba sonn yonentu bi nag moom yàlla dafa ne ko defalee naa la ko ci naafila guddi boo naafila guddi rek bu yowmal qiyaamee da nga am maqaama mahmud ci ngay takkee garaat moo tax ci naafila ci farata yi jooxe farata yi matal farata yi ci jooxe ko ci la ñuy doonee jullit ci lay jullit di doonee jullit ku bëgg a doon jullit pire da ngay jooxe farataay yàlla yi farataay yàlla yi ku ko mànkil te man koo jooxe amoo ngànt doo doon jullit moo xam ca julli ya ca woor ya ca joxe asaka ya ca aj màkka ya jooxe farata yi te matal ko ci lay nii doonee jullit waaye jooxe naafila yi te matal ko ci la ñuy matee jullit moo tax boo jooxee farata yi te matal ko doon nga jullit waaye boo ca tegee naafila yi mat nga jullit doon jullit ak mat jullit duñ benn kon naafila yi ñooy tax a mat jullit ñooy tax a mat jullit pire moo tax mu ne ko naafila tan ndakk te gis nga tamit maqaamu mahmud ñaareel bi mooy garaat bi yàlla jox yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëpp dekkee taxaw ca bis pénc ñi wii sa jant ba yi wur di bax ñii soppeeku ñaq ba soppeeku géej nekk benn dëgg bi xéeféer ju ne ndëggu ca foofa yonentu bi doon naafila guddi rek mu nekk farata ci moom mooy mën a taxaw ci suñ borom ñaan ko sama borom commencé xatte jaam yi ndax booba mbir mi métti naa métti goo xam ne gaa yi ne nañ sax fu ñu dem baax na coono bi métti na fu ñu dem baax na ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koo jàpp tey yóbbu ko ci police mu fanaan fa ñetti fan yooyu defeeree guñ ko dana nekk ci coono boo xam dana wax ne man fu ñu ma yóbbu baax na bu ñëwee boo sax defeere ma si maanaam coono ba muy daj foofa ca karoya tabaarakallaahu ak sedd ba coono boobu tax xamagul la muy fekki moom dafa ne man bu ñu xeboo sax defeere ma dund bi may dund fi génn naa dem rek loolu tamit tey dañu xegg bis benn situation boo xam ne ñëppay wax ne fu ñu dem baax na ñun nañ génn ci situation bii rek ña texee nag ñoo ko dul yëg yàlla nañu ci yàlla boole foofa nag kenn rek mooy taxaw ne nañ xatte jaam yi danañ daw sax seeti aadama mu ñu fi indi woon mooy abul basharu awal mu ne man sama bopp doy na ma nafsi noox mu ne sama bopp doy na ma nafsi ibrahima mu ne sama bopp doy na ma nafsi bañ dem ci Iisaa mu ne li ngeen may laaj awma ko ña ngeen njëkk a dem kenn amu ko ca ki ko mën a maye daal man koo dox mooy borom mbaar mee ngeen di seen muy sayduna muhammad ci la yonentu bi ñëw ñi wax ko mu jug jël jëxam bu tedd ba ne ko ràpp ci suuf commencé julli sama borom wax ak moom ne ko irfa rasaka sal tuuta tasfa tu safa waaye yëkkatil sa bopp bi waaye fii du place ab julli ramal ñi ram loolu yow loolaa ñu jox la ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda ko boobu maqaama fu mu ko jëlee naafila guddi te naafila guddi ci la gaa yi rawantee de di julli guddi rek jëmale bër set aka xam doole fii nag dafa koy ñaanloo ay mbir dafa ne ko yaa ngi gàddaay yi bàyyi màkka gannaaw jëm Madina booy dugg boo bëggee bëkk bi barke ci yow sedd guy waxal waqul rabbi adxilni mudxala sidqin waaye nag boo ko tënkee foofa rek mu xat boo bëggee daal ne yow yàlla sama mbir yi may dugg yëpp dugalal ma ci sa bopp bu ma ci dugal sama bopp man loo dugal sa bopp des ca waaye lu la yàlla dugal nga génn ca yow yàlla sama mbir yi may génn yëpp génneel ma ci sa bopp waaye bu ma ci génnee man sama bopp
moo tax loolaa gën a yaatu ci ñaan moo tax yonent bi daal fa bàyyee woon boppam yàlla ci lépp ci def ak ci bàyyi moo tax léppam baax moo tax mu ne ko waqul waxal rabbi yow sama borom adxil nii yàlla nga ma tàbbal ci sama mbir yépp mudxala sidqin tàbbi waayu dëgg wa axrij nii yàlla nga ma génne ci sama mbir yépp muxrija sidqin génn waayu dëgg wajaal yàlla nga def lii ñeel ma min la dun ko fa yow maanaam sultaanan lay nasiran goo xam ne dafa may dimbali fu ma mën a nekk waqul waxal ne jaa a dikk na alxaqu lislaam wa saxaqa seey na albaatilu kéeféer inna albaatila naka kéeféer kaana nekk na saxuqan di seeyaa kon bu lislaam ñëwee rek seeyal lépp ba muy duggee madina te mu ne ko boo duggee madina ba toog nag ba installé waxal nga jàng ñëpp dégg ne waqul jaa alxaqu wa saxaqa albaatilu inna albaatila kaana saxuqan ba muy def fatxu màkka tamit ñëw dafa yore yetam war rek dokkam ba di ko tiim xërëm yi xërëm bu mu ko joxe ne waqul jaa alxaqu rek wa saxaqa albaatilu rek xërëm ba mujj seey lépp seey moom daal ba muy génn ak màkka amatul benn xërëm bu samp ca kaaba ga te lu ëpp ñetti téeméeri xërëm ak juróom-benn fukk ña nga fa woon yépp raase ba ki diggante safa ak marwa sax ay xërëm a fa neexoon yépp keroog la fa bàyyee ko bu bis ni ki tey doo fa gisati xërëm bàyyi na loola mi ngi waxee alquran nekk gim nekkiti jëmmi saafara wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un yonentu bi ne képp ku saafaraahut alquran ki say jàngoro waaye dama ne yàlla boo wér loolu la yonentu bi wax man lam yastasfi bil quran fala safaahu llaahu ku saafarawul alquran ci say jàngoro mu ne waaye yàlla boo wér kon alquran mën naa saafara jàngoro yépp fu ko alquran di tuddee ñaareel da koy nakiraal sifaawul mën naa saafara jàngoro yi bët mën naa saafara jàngoro yi biir mën naa saafara jàngoro yi ndigg mën naa saafara jàngoro yi tànk ak jàngoro yëpp rek waaye tey docteur yi nga xam ne seen xam-xam dafa limite médicament bu ne ak jàngoro ja muy faj man sama bopp bee métti mu ne la jëlal paracétamol yi foofu rek de bu ko jël ci lu tànk yi métti de nga ne sama biir bee métti mu ne jëlal sirop bii loolu la mën a faj nga ne sama gannaaw bee métti mu ne jëlal frotté bii nga diw ko ci alxuraan nag moom jàngoro yépp maa huwa sifaawun wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa sifaawun bu fi nekk di ko xatal nag naan la saafara ya muy jàng la muy saafara mooy ci pas-pas ci lépp dana saafara pas-pas bu bon dana saafara boo ko naanee nga bind ko ni ko daan suñ mag ñi defee dana saafara nga takk ko dana saafara nga sangoo ko dana saafara nga raayoo ko dana saafara nga sëlmoo ko ab julit kenn du ko teree mu saafara wu ci ab téeréem mais dañ ko jox sartane ko bu ko jëfandikoo ci foofu place ab sobe rek waaye suñ mag ñi kenn gënu leen a dégg diine dañ daan sangoo saafara di ko takk maama laa jab laa gis ku ne gis na juróom-ñaari téeréem yëpp takk te lu ñuy jàng lu ne xam na ko ku ko gën a xam sunna Ibnu Omar bu ma doomam yi ku ma sa am bu sa saxaba yi ñaareel sawat na ku mel ni Ibnu Omar bu ñu amaan doom mu nekk xale matagut a jàng dañ koy bindal ay aayaat ak ay ñaan ay askar bu ñu demee bañ man koo ñaan ñi tekki ko ne ko dee ko jàng suba ak ngoon ñun nag suñ mag ñi dañoo xam ne li ëpp ci xeet yi mënuñoo jàng ñi mën a jàng ñu bari tamit tayal nañ askar yi daan yonantu bi def suba ak ngoon ku ko ci mën a taqoo yombatut ñu ne kon kat yow dañ ko waroon a jàng suba ak ngoon ci lépp mënatoo ko bàyyil ñi bind ko far nga naan ko bàyyil ñi bind ko far nga takk ko bàyyil ñi bind ko far nga sangoo ko bàyyil ñi bind ko far nga koy raayoo loolu rek lañ ci jublu pour dimbale nit ñi waaye askar yi kay na ko yonantu bi jàngale waxoon ku ko mën di jàng suba ak ngoon kay moo gën fuuf naan moo gën fuuf takk moo gën fuuf sangu waaye comme yooyu yëpp yombatut ba nga ko naanee rek jaxasoo naag sa yaram bi jaxasoo naag sa deret ji far nekk ci benn yoon loolu rek la ko mag ñi déggee mag ñi kenn du leen jàngal diine fi dégg nit ñi xem fa la seen dégg commencé jëm ca kaw moo tax mu ne wa nunazzilu danañu wàccee min alquran yi ci alquran maa loo xam ne woo moom shifaa'un jëmm saafara la wa rahmatun di jëmmi yërmande lil mu'minin ñeel way gëm ñi waaye ànd ak li mu nekk yépp jëmm saafara waaye walaa yëslu dolli zaalimina kéeféer yi zaalimina way tooññi illaa xasaralul alkane dong la leen dolli ñoom la nekk jëmmi saafara ñeel way gëm ñi nekk na jëmmi alkane ñeel way weddi ñi loolu la yàlla def ci ñoom mënoo ca dara yàllaa ngi daane aaya ji di wax ci wàllu xéeféer ni mu bonee mu ne man yàlla su ma xatalee sama wërsëg ci yéeféer teg ko natt bu mu mën a doon moo xam ñàkk moo xam feebar le musaalik su ma tàllalee sama loxo ci moom xéewalam ya sotteeku mu bew te ñaar yi rekk a fi ne
waaye jullit moom bu ko yàlla tegee natt mu muñ, bu ko yàlla tegee xéewal mu sant. moo tax yonent bi daan toog ba ci kanam mu ne ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu xayr. mu ne waaye man maa xéem jullit daal mbiram xéemu na. ñu ne ko lu tax mu ne jullit léppam xiiw la, buy dundee ci jafe-jafe ci xat-xat muñ delloo boppam yàlla, su dundee ci yomb alal ju dul jeex gane si ko wér jàmm mu delloo boppam lépp ci yàlla sant ko. te ñaar yi rek a fi ne lislaam yëpp sant la rek ak muñ, ndax day boole neex ak naqari. bu neexee na ngay sant, bu naqaree muñal. ñaar yi nag xéeféer nag moom bu naqaree mu sàlli, bu neexee mu bew. moo tax nga gis ki ñu gëmut yàlla léeg-léeg ñi am situation yoo xam ne ñu ngi koy dund seen kër ya, seen soxna saaga leen mbaa soxna sa fay takk bagage ya, xolam des te moom mu commencé jël télévision ba di ko toj, jël ay kaas di ko toj, jël meuble yi nekkoon ci néeg bi yëpp mu kase ko, te bu paree dem jëndiwaat ko. xam nga kii matul. waaye buy ab jullit moom muñ rek, métti na lool waaye mu muñ delloo boppam yàlla. bu neexee lu mu yaatu mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. loolu mooy melaw jullit. waaye boo amee jafe-jafe commencé saalik fu ne nga dem, fu ne nga dugg, fu ne nga jàmbatu, lu ne nga wax torox nañ fu ñu jëm, kii moo ñu yore woon, moo yore woon sama nangam. déedéet, yàlla bëggul loola. loolu lay wax, loolu melaw xéeféer la. moo tax mu ne wa ida an'amna su fekkee xewe nañ alal insaani ci xéeféer bi, arada mu dëddu, war na amul leem bi jaani bii ci wàllam ngir ak rëylu. waaye nag wa ida massahu bu ko jotee charu lor, muy feebar wala xat-xat mbaa ñàkk, kaana nekk na ya uusandi naagu haa kon. waaye xul waxal yow yonantu bi ne leen kullun képp ci jullit ak xéeféer yaamalu ma ngay jëfee rek ala shakilati ci maninam. ab jullit weddi maanaam sant la man ak muñ, ab xéeféer lim man mooy saalik ak weddi. kon kullun yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum seen borom a'lamu mooy aji xam bi man ci nga xam ne huwa moom ahda moo gën a gindeeku sabilan ci yoon. ki gën a gindeeku ci yoon ci jullit ak xéeféer mooy jullit ba kese rek, waaye xéeféer bi ci ay caaxaan rek la nekk. kon aayaat yaa ngoog yàlla di wane xéewalam bu ko tàllalee ab jullit ni mu war a mel, bu ko tàllalee ab xéeféer tamit ni mu mel. aay ji ci tegu mooy mbiram roox. aay ji ci tegu dafa am délégation bu bàyyee ko woon Màkka di ay mushrikuuna, comme ñoom jànguñ dara, ay ummiyuuna lañ, ndax ñoom mosuñoo wàcce ci ñoom téere, jànguñu. alquran wax na ko ca suratul Jumu'a. bu ko defee nag ñoom yonentu bi ñëw ne yàllaa ma yónni, ñu ne buñ ko gaaw a weddi comme ñun jànguñ dara, nañ def délégation dem Madinatul Munawwara, mooy dëkk boo xam ne ni moo gën a jege ci dëkk bi ñu, boo xam ne ni ña fa nekkoon jàngoon nañ téere yi ñu jiitu woon. boo demee foofa ay yahuud a nga fa, jàngoon nañ tawreet, jàng nañ tamit sax linjiil. ñi laaj leen ne leen dafa am waaju feeñ ci ñun ne yàllaa ko yónni. ñooña luñ ñuy wax rek ñi gëm ko comme ñun xamuñu, te alquran ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. ñu def délégation dem Madina. ba Madina nag tuddagul Madina, Yasrib la tudd. diggante Madina ak Màkka ay 450 kilomètres yooyu lay doon. ñu dem fa bañ demee dajeeg seen làbbe ne benn waaye feeñ ci ñun ne yàllaa ko yónni. la muy wax nag kenn mënu koo dégg, comme ñun xamuñ, yéen yi ñi xam ndax kooku li muy wax dëgg la am du dëgg. ñoo ngi ne leen bu ngeen demee laaj leen ko ñetti laaj, bu tontoo ñetti yépp du yonantu, bu gaggee ki ñetti yee tontuwut ca benn du yonantu, bu tontoo ya gën a bëri delloo ya gën a néew ab yonantu la. ñett nag la ca gën a bëri mooy ñaar, mooy bu tontoo ñaar ya delloo benn ba yonantu piir la. gaa yi ñëw ne ko nag ñu ngi ñëw laaj la ñetti mbir. mu ne nag laaj leen ñun ñoo leen koy wax, ñun ñoo leen di wax ñett ya. bu ngeen demee laaj leen ko mbiram Zul Qarnayni, buur bu siiw boobu nga xam ne bokk na ci ñeent ñi mësa moom àdduna bi yépp, amul opposant ba ni mu génn àdduna, penkook soxu lépp mu xilif ko. laaj leen ko buur boobu nu mbiram demee. su fekkee ne yàllaa ko yónni, comme moom amul benn téere bu mu jàng, moom bu ferut iji mënta liir, bu xamee loolu rek am na ko xamal. bu ca bàyyeekoo laaj leen ko tamit mbiram asxaabul kahfi, ñooña duggoon ca xuntuma te bu saar wi jeexee ci ñoom la ngi ñëw seeni mbir. dee yàlla ray leen 3 téeméeri at dekki leen, ñooña seeni mbir histoire la yoo xam ne siiw na lool, te ñi ko xam niñ ko xamee yëpp xaala ju amut xiila la.
laaj leen ko bu ko tontoo yonantu la ndax xamul fenn fu mu jàngee histoire moom tukkiwut mënta liir bu ngeen ca bàyyee ko laaj leen ko mbiram ruuxu mooy lan ñu ñëw fekk yonantu bi toog ñi laaj ko ñett yi yépp yonantu bi ne waaw dégg naa leen dem leen ba suba bu subaa bu ngeen ñëwee ma tontu leen fàttee wax insha allahu ndax léeg-léeg nit ki xat sax ñu wax ko dara mu ne waaye ba suba rek mais waaye dafay fàttee wax sax insha allahu fàtte gi mu fàttee wax insha allahu nag yàlla yëg ci boppam ne man yàlla magam lëndëm laa ku ma dajul ma daj sama bopp sama nguur si sama waa ji ma commencé koo mosal ci sama mbir yi rek mu commencé tàqamti ko jël décision bëgg ma caa génnee baax na ba suba suba jot nag gaa yi ñëw wër ko ne ko ci suñu laaj yi démb ya moo ñu tax a ñëw yonent bi ñaq ka muus rek ku ñuy waxloo kala waxloo bu noppee fay waxee ñi ñëwaat ñuy ñaq ka muus rek te su bëgg ñu ñëwaat gannaaw su bëgg ñu ñëwaat affaire ba diire na ñeent fukki fan bët bu seet rek ñu mujj na commencé di ko kokkali dafa ëppal yàllaam jaa ko jàmbu yàllaam ja da koo mere ka ko doon wax moo wax lu ëpp ba léegi mere na ko yonentu bi nag mbir mi métti bu fekkoon ne xaru dagan na de dana yéeg a yéeg ba ca kaw montagne ndeysaana mu bëgg a xaru ci waxin jibril ne ko yaa muhammad anta rasulullahi waaye yow yonentu bi waaye wàccal waaye ba tey yonentu bi yàlla nga yàlla merewut la de waaye ba ñeen fukki fan ya jeexee ci la yàlla wàccee wadduha wa layli idha sajja ba muy jeexee mu ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qala sama borom nee na baxut la merewut la bu la meree ku muy jàpp bu la baxee kan lay jël waaye wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda sa borom dana la jox bëgg a gërëm Abubakar Siddiq mu ne ngërëm ne gi ma xam ci yonentu bi balaa gërëm xeetam wi yépp ay dugg aljana fekk kenn nañ cay des du gërëm lii man xam naa yërmande gi toll ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag sama borom nag war koo tontul ñetti laaj yi ne ko nag bul jël ci décision tama nekk fi fala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan ila an yasha Allah bu la nit waxatee dara ne insha allah moo tax ñu bëgg ci jullit lu la nit waxati loo ko jekku-jekku ak lu mu sotti nekk ci say poos neel insha allah gàllankoor dafa bari de diggante xàcc ak dóor lu ne nga ca diggante xàcc ak dóor lu ne nga ca ba mel ni borom mbaam ma rek yàlla may ko mu yoree fukki junne ne bu subaa day jëndi mbaam buy suba kay may dem ci daral bi rek jëndi mbaam gaa yi ne ko insha allah mu ne yéen da ngeen a compliqué rek xaalis baa ngi mbaam yaa ngi lu ci indi insha allah loolu kay lu ci amati insha allah waaye yàlla dogal daal nam jëlee xaalis ba noonu rek ne ma ngay jëndi mbaam rek siisi yi tafu ko xotti poos ba jël fukki junne yo mu dajee gaa yaana mbaam yi mu ne insha allah kay moom kay mbaam yi daal insha allah fekk passé na moo tax looy waxati neel insha allah bëgg nañ lool insha allah même boo gëñoon sax ne insha allah sax la nga gëñoon boo ko defut insha allah ja far na ko billaahi bu subaa danaa dem marché insha allah boo demul nga xam ne kon yàlla la soobut moo tax kon bu kenn daaneeti ay kàddoom lu dul mu wax ne insha allah wa ma tashaa'una illa an yasha allah waaw ñun xam nañ bëgg-bëgg waaye suñu bëgg-bëgg bi mënta sottal dara ñépp a ngi feesal ay bëgg-bëgg waaye amul benn bëgg-bëgg bu ci mën a sottal dara bëgg-bëgg bi mën a sottal dara kenn rek ko xam ne muy yàlla moo tax kon nañuy wax insha allah ci suñu mbir léegi nag yàlla ñëw tontul na ko ñaar ya laaj nañ la mbiram wa yasalunaka an dhil qarnayni qul sa adlu alaykum minhu dhikran ba mu jeex muy tëj saar wi sax laaj nañ la ashaabul kahfi innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan danañ ko jàng si mbiram rooxu nag lu gàtt la ko wax wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi loolu nag xam naa bu subaa lay leer bu ñu fi yàlla indee ci waxtu wi Oustaz Assane Diouf mi ngi ñuy xamal ne li ñu amoon ci waxtu wi jeex na lépp lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la yal na yàlla defal ñu tawfiix